bégal Doudou Ndiaye naataange nañu bégal Doudou Ndiaye. waaw man maay Jean-Claude Ngom donc ci kattanu yàlla suñu borom donc man maay directeur commercial et partenariat bu CICES te nga maam daal man maay toppatoo lépp loo xam ne moom mooy mbirum dugal xaalis ci biir kër gi muy si njaay jënd ak jaay suñu produits yi nga xam ne moom la ñuy proposer public bi ak suñu partenaires yi produits et services yi mais moom mooy aussi yenn partenariat yi nga xam ne xëy na moom la ñuy déployer ak yenn partenaires yi pour gën a mun a indi ay événements ak ay produits ak ay services ci biir CICES. CICES nag nit ñi gën koo xam ci turu foire mais nag foire benn produit la rek bu CICES mais CICES moom mooy entreprise bi. waaw jërëjëf comme ni nga ko waxee 2020 malheureusement ñun ñëpp ñoo ko dundandoo jotuñu organiser li ñuy tuddee suñu manifestation bu mag bi nga xam ne moom mooy foire internationale de Dakar d'ailleurs sànq sax maa la ko doon expliquer foire internationale de Dakar rëyaayam moo dem ba tax sax nit ñi dañoo xaw a réere mbir turu entreprise bi parce que ngir dayoowu manifestation boobu nga xam ne moom la ñuy organiser chaque année ñu ko doon organiser nag tous les 2 ans ba jusqu'en 2011 donc 2011 daal la ñuy ne nañ koy organiser chaque année donc foire bu mag boobu nag ndax coronavirus bi nga xam ne moom moo wër àdduna moom moo taxoon manifestation boobu jotuñu ko woon organiser mu doon nag loo xam ne vraiment lu metti la pour CICES donc metti aussi suñu partenaire exposants yi te yaakaar naa ne tamit lu metti sénégalais yi parce que sénégalais yi moom chaque fois bu ñu tëggee foire bi dañuy ñëw vraiment visiter comme aussi suñu partenaire exposants yi mais étant donné que amoon na ay mesures de restriction te feebar baa ngi woon ci biir réew mi mu ngi woon ci biir àdduna bi moo taxoon mënuñu woon a organiser FIDAK 2021 bi donc bu ñu toogee nag 2 ans boo xam ne organiser wuñu foire bi nga xam ne mooy suñu manifestation bi gën a mag mooy suñu produit bi nga xam ne moo ëpp doole si produit yi CICES di wane yëpp donc loolu dina am njeexital bu muy am ci kër gi donc bu ñu ko naree réorganiser waat dafa laaj aussi kër gi ñu mun ko dundalaat ngir mu mën a abriter de manière convenable manifestation boobu parce que boo toogee 2 ans boo xam ne xëy na bâtiment yi laaluloo ko peinture loo defaruloo ñab-ñabaluloo donc boo waree organiser waat yaakaar naa ne yooyu yëpp di nga ko war a def donc moo xam ne tamit moom lu diis la aussi si ndoddu CICES donc loolu moom moo tax aussi ñu ne woon nag nañ ko organiser mais sur le plan commercial aussi boo toogee tamit exposants yi muy opérateurs économiques yi ñu toog ab diir boo xam ne aussi ñoom seeni ressources wàññeeku donc boo leen naree woowaat ci manifestation bu mel nii aussi début bi dina xaw a am xëy na jiixi jaaxa ñenn ñi sax xëy na am na ñoo xam ne sax jàppuñu woon ne xëy na foire bi dinañ ko organiser waat ren ji mais bi ñu déggee publicité beeg ak publication yi ci réseaux sociaux yi ci la ñuy soog a xam ne véritablement foire bi dinañ ko organiser moo tax début bi sax suñu inscription yi dafa xawoon a yéex mais bi nit ñi xamee ne que vraiment nag CICES nar na organiser waat 29e édition wu foire internationale Dakar ci la ñuy soog a vraiment ñëw pour mën a inscrire de manière convenable donc loolu moom mooy premier défi bi yaakaar naa ne ñun suñu li nga xam ne mooy wàll bi nga xam ne ñun moom la ñuy gérer moom mooy défi wu participation wu exposants yi déjà ñu dellu si waat mais bu ñu ñëwee aussi nañu fi fekk tamit benn cadre boo xam ne tamit dina doon cadre bu attrayant bu leen di permettre ñu mën a exposer de manière convenable parce que direction générale bi li mu wax moom mooy ñu def suñu kéemtalaay kattan ngir exposants yi nga xam ne dañuy jógee bitim réew ou bien exposants sénégalais yi bu ñu ñëwee ñu gis beneen xar kanamu foire donc ci mbirum organisation ci mbirum accueil ci mbirum hébergement ak ci yeneen mbir yoo xam ne daal vraiment exposant boobu dina sawar mu jóge ne xëy na si mbas mais dina exposer de manière convenable ba pare aussi dina sawar a dellu ci waat ci foire internationale de Dakar loolu tamit beneen défi bi tamit moom mooy ñu indi leneen loo xam ne dina bees ci bëtu nit ñi yeneen yi nga xam ne moom mooy bees ci bëtu nit ñi déjà moom mooy ci mbirum exposition bi rek exposant yi ngir gën leen a mun a kattanal gën leen a mun a gérer moo tax ñu indi benn service bu tudd CICES hébergement
CICES hébergement moom mooy dégg nga maam loo xam ne dafay permettre exposants yi nga xam ne dañuy jógee bitim réew amuñu fu ñu dal. CICES dafa nouer benn partenariat ak benn structure d'hébergement ngir foofu ñu mun leen fa orienter ak à des tarifs préférentiels pour mën fa am dëkkuwaay. bu weesoo loolu aussi moom mooy transport xam nga nit ñi bu ñu jógee aéroport ba bugg a ñëw si foire bi ou bien dem si seen i hôtel sax mën nañu am jafe-jafe ci mbirum transport. donc loolu aussi tax na tamit ñu signé beneen convention ak beneen structure boo xam ne sax ñu ngi ko tuddee sax CICES transport. benn volet la service bu bees boo xam ne dafay permettre exposant yi mu mën a am des moyens de transport yu koy mën a permettre mu jóge aéroport ñëw CICES ou bien dem hôtelam jóge hôtelam mun a ñëw si foire bi ou bien même sax mu am ay oto yoo xam ne vraiment en toute sécurité dina ko mun a permettre sax mu mun a visiter waale Dakar ak li nga xam ne moom moo ko wër. bu weesoo loolu aussi beneen innovation ou bien rupture bi ñu bëgg a indi moom mooy mbirum concert bi parce que concert yi dañu ko bëgg a jëla mayaat doole gëdd bi nga xam ne moom la war. parce que tamit moom jënd ak njaay mi baax na mais aussi nit ñi mën a trouver fenn foo xam ne ñoo mën a xëy na fàtte seeni problème loolu tamit baax na moo tax daal dañu bëgg a tëggaat concert yi ba nga xam ne musiciens yi nga xam ne xëy na ñoom la ñu gën a dégg fi ñu toll nii ñu mën a def lépp ba indi leen. mais du yem foofu tamit moom mooy ba tey ci mbirum concert yooyu parce que loolu moom mooy mbirum divertissement classique yi mais dina am aussi aspect culturel moom mooy li nga xam ne ñun moom mooy suñu aada ak suñu cosaan foog ñu dugal ko si. moom moo tax ñu organiser ba temps yi yëpp ay concours ay présélection pour ay affaire one man show ak ay ñoom ay musique ak concours musique concours de danse ba dem sax ci ay mbirum bàkk ak tuus xam nga loolu moom ci aada réew mi la bokk quoi. donc ba nga xam ne sax final bi dinañ ko organiser incha allah ci biir foire yi loolu tamit innovation la. beneen boo xam ne tamit mun naa ko tuddee innovation comme mun na doon aussi njàppandal ci population bi moom mooy li ñuy tuddee aussi volet santé. parce que en relation ak le service national d'éducation et d'information pour la santé muy SNEIPS bi nga xam ne dafa banqaasu ministère de la santé la. donc ñoom tamit dañuy nekk ak ñoom en partenariat ñu def fi li ñuy tuddee village santé boo xam ne dina permettre ñu mun a def fii par exemple ay dépistage au cancer du col de l'utérus et du sein mun a organiser aussi ay séances aussi de dépistage sur le sida mun a organiser aussi ay mbirum paj ci mbirum bëñ ak aussi faj aussi ci mbirum bët. donc yooyu yëpp tamit ay volets la ou bien ay innovation yoo xam ne day tax rek ñu wane ne tamit moom jënd ak njaay mi am na ci wàll mais beneen wàll bi tamit moom mooy population bi yenn yi nga xam ne jàngoro yi nga xam ne mën nañ ko fi traité ñu traité waale ko fi ba ci sax site de vaccination sax boo xam ne bëgg nañu daal am nañu mbébét daal pour insérer ko fii au niveau du CICES pour que nit ñi aussi ñu mun a vacciner wu contre mbas mi nga xam ne moom mooy continuer di sévir. li des tamit moom mooy aussi li ñuy tuddee corner resto moom mooy tamit beneen anam parce que seen nit ñi d'habitude bu ñu dañuy wax ne que xëy na doon leen xaw a tënk ci mbirum lekk bu ñu ñëwee biir foire ba du ñu fi gis ay variétés mais des fois prix yi ñu leen di proposer du leen arranger moo taxoon ñu réfléchir ci benn concept bu bees moom mooy daal ñu def yëpp ba gannaaw dañuy am ay gan te ñooñu tamit dañuy bëgg seeni rek lekku réew xëy na bu ñu ñëwee ci foire bi ñu mën koo gis ñu ne nañu wut benn zone boo xam ne fa la ñuy jëmal loolu nga xam ne lépp luy mbirum restaurant ak yooyu dañu am benn zone boo xam ne foofu lay doon ak ay spécialité yu bëri daal ay togg yu bëri waaw comme foire bi moom comme ni muy bindoo comme d'habitude rek ñun fi mu toll ni moom ñu ngi xaar plus de 300 exposants directs ak te ñu ngi xaar aussi plus de 1000 exposants indirects donc 1000 exposants yi parce que exposant direct moom mooy par exemple benn pays comme par exemple mun na ñëw jël benn stand mais ci biir standu pays boobu parce que benn nit moo mun a inscrire turam mais dëkk boobu buy ñëw dafay ëmbaale yeneen exposant donc ñooñu la ñuy tuddee exposant indirect mais kenn ki nga xam ne moom mooy inscrire moom la ñuy tuddee ñun exposant direct mais délégation bi yëpp nag nga xam ne ñooy ànd ak moom nga xam ne ku nekk day am sa standu bopp ñooñu la ñuy tuddee exposant indirect donc daal fi mu toll nii mun nañu xaar daal 300 exposant xëy na direct ak junni exposant indirect donc fi mu toll nii nag moom ci loolu daal la ñuy liggéey incha allah rabbi te ñaan tamit suñu borom kattanal ñu ba ñu atteindre aussi résultat yooyu. jërëjëf si sa question boobu parce que FIDAK moom man jàpp naa ne moom
manifestation la boo xam ne xëy na nit ñi dañuy jàpp ne xëy na CICES daf koy organiser pour di si njëriñu wante nañu jàpp ne njëriñu Sénégal yëpp la moo tax sa question bi dafa am solo man dama jàpp ne FIDAK nañ ko jox gëdd bi nga xam ne moom la war parce que mun nañ ci profiter relancer suñu économie parce que gan bi nga xam ne dafay jógee bitim réew dal di ñëw Sénégal déjà xam nga maa ngi lay wax sànq rek initiative CICES transport ñun bu jëlul sax suñu service bu bees boobu dina jël taxi wala mu jël bus jóge aéroport ñëw ba fii billet d'avion bi muy dagg yaakaar naa ne taxe aéroportuaire am na ci loolu day dugg si kafaka réew mi taxi bi koy indi jóge jëlee ko aéroport ou bien CICES transport bi koy jëlee aéroport ba indi ko ba ci hôtelam yaakaar naa ne loolu tamit ci économie réew mi lay dugg bu demee loger si benn hôtel am na ay taxes yoo xam ne état moo ko moom bu nekkee day séjourner si benn hôtel comme aussi hôtel boobu nga xam ne toog na si Covid bi yëpp amul client foire dina tax dina am client si période boobu bu loolu weesoo exposants yi bu ñuy ñëw dañuy ñëw ak seeni produits yoo xam ne dañu koy dédouaner te dédouanement boobu douane na koy gérer ay taxes la bureau bañ nañu ba bureau direction générale des douanes muy suñu partenaire yu baax aussi chaque année dañuy ubbi fii benn bureau des douanes donc day wane ne que foire am na aussi lu muy jouer si koom-koomu réew mi ba nga xam ne tamit ñooñu bu ñu ñëwee dañuy dédouaner seen i produits te bu ñu dédouaner ba pare recettes yooyu du dugg si keesu CICES keesu état lay dugg donc te bu duggee si keesu état yaakaar naa ne ñun ñëpp ñun ñoo siy jëriñoo ñun askan wi donc foire daal day wane ne loolu day wane ne rek ne foire tamit moom vraiment dina jouer un rôle important dans l'économie du pays te au-delà de ça aussi ñun dañuy joxe benn plateforme buy dimbali par exemple exportateur sénégalais bi ñu indil ko au lieu que moom muy dagg billet di dem ñu indil ko partenaire bi ko soxla bi nga xam ne dafa soxla am ak moom partenariat ou bien collaboration donc kooku day ñëw fekk si ko ay muy na doon marocain mun na nekk égyptien mun na nekk algérien mun na nekk syrien mun na nekk européen mun na nekk beneen xeet boo xam ne moom foire bi xëy na moom moo ko yëkkati moo tax mu ñëw pour exposer wane ay produits mais aussi pour am ay contacts pour am fii ay représentants ci biir Sénégal bi donc suñu région yi tamit CICES daf leen di jox benn zone boo xam ne fa la ñuy exposer te li ñuy exposer du dara lu dul li nga xam ne moom la ñuy béy ak di ko dundee suñu région yi ak moom nga xam ne moom la ñuy defaree ci suñu région yi donc loolu aussi dafay jouer benn rôle ci balance commerciale u Sénégal bi day jouer rôle aussi ci koom-koom bi parce que lu mu gàtt xëy na kay bu ñu ñëwee ci biir foire bi ñenn ñi mun nañu gis sax xëy na beneen artisan par exemple artisan sénégalais yi mun nañu gis yeneen artisan marocain ba ñu mun si nouer sax ay relation yoo xam ne dinañ leen mën a dimbali sax dans le cadre technologique dans le cadre intellectuel pour ñu gën a mun a liggéey si mbirum finition wu seen produit yi donc foire plateforme bu mel noonu lay offrir te bu weesoo loolu aussi si mbirum tourisme wax naa sànq mbirum hôtel yi da nga gis ay délégation yoo xam ne bu ñu ñëwee ñu ngi soog a ñëw Sénégal mais dañuy bëgg a visiter biir Sénégal mun nañu dem Saly mun nañu dem Gorée tey rek am nañu benn visiteur boo xam ne am na seen benn kilifa bu ñu war a jóge seen réew mais mu may laaj ay information bu seen kilifa gi ñëwee nan la ñu mun a def pour dem visiter ji Gorée te bu demee Gorée li nga xam ne moom la fay dépenser xam nga du dugg CICES waaw mais Gorée lay dundal donc maison des esclaves lay dundal te loolu tourisme réew mi lay dundal donc yooyu yëpp daal day wane ne que daal CICES ak foire am nañu benn poids boo xam ne moom la ñuy jouer am na lu ñuy jouer daal ci koom-koomu réew mi donc daal baax na aussi du ma ne gouvernement jàppalewul CICES mu ngi koy jàppale moom ci li mu mën mais nag bu ñu sañoon daal mu gën koo jàppale gën ñoo jox daal vraiment li nga xam ne moom la ñu soxla daal waaw parce que lii manifestation internationale la mooy foire internationale de Dakar te lépp ngir rayonnement wu Sénégal la. waaw xam nga ñun fi mu toll nii am na benn projet bu ñu am moom mooy da nga am CICES dafa war a génn ci périmètre am dem di organiser ay foire ak ay salon xëy na si yeneen régions yi mais am na fi benn structure bu ñu créé muy parc des expositions de Diamniadio CICES moom mooy structure état bi nga xam ne mooy toppatoo mbirum foire et salon man xam naa ne sax xëy na suñu directeur général wax na ko mais baaxoon na aussi parc des expositions boobu ñu wóolu expertise u CICES ñu jël ko boole ko ak CICES dina doon extension wu CICES bii nga xam ne ci la ñu nekk tey donc baax na aussi état tamit loolu tamit lu may lancé la donc pour que état daal ñu mën nu jox
parc des expositions boobu pour que vraiment ñu mën a gën a mun a démontrer suñu capacité organisationnelle ak gën a mun a démontrer aussi suñu expertise parce que yaakaar naa di organiser manifestation depuis 1974 loolu te manifestation bi moom vraiment ñu ngi sant yàlla chaque année bu ñu wootee nit ñi ñëw donc loolu sant yàlla la te loolu tamit moom yaakaar naa expertise mënu la ëpp loolu daal waaw mënu la ëpp loolu xanaa di jeexal tamit moom di leen remercier bu baax te aussi di woo suñu mbokku exposants yi donc ñi nga xam ne inscrire guñu donc aussi nañu ko ñëw def ci nu mu gën a gaawee donc te aussi ñi nga xam ne muy exposants yi ak visiteurs yi nga xam ne dañu fi ñëw tamit bu nu fi ñëwee tamit nañu tënku tamit si santaane wu kilifa yi nga xam ne ñoo yore wërgu yaram bi donc nit ñi di sol masque yi ak aussi di laal si gel yi daal incha allahu rabi. naataange yoo nañu bégal Doudou Ndiaye naataange